mbokki julli ji rawatina mbokki talibé yi émission bu am solo lool ñëpp di ko xaar ci jabatu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké muy foo jaar ak moom social Majmahun Nurayni indi leen émission bu am solo bu yees peq nga jàkkaarloog télévision bi tous les dimanches nan ngay def da ngay def dugg ci compte YouTube bi social Majmahun Nurayni nga janoog émission bi foo jaar ak moom ci mbooleem donga tarbiya Sëriñ Saliou da ngay toog expliquer li nga xamante ni moom nga jaar ak Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou di ngay doon ndaw ñëw ci daara ji jàngal Xuraan dem ba nekk imam wala nga nekk jëwriñ gannaaw bi nga yëwee ko itam sëb liggéey gannaaw bi nga jóge ci daara ji naka la lépp demee mu nekk jaar-jaar yu am solo mbokk yi bu ñëpp di xaar social Majmahun Nurayni jërë ngeen jëf أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokki Majmahun Nurayni social mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen émission bi nga xam ne moom lañ tuddee foo jaar ak moom di émission bu am solo boo xam ne social Majmahun Nurayni di kuréel di bànqaas ci biir dongay tarbiya yi ak soppe yi di émission bu am solo boo xam ne ñi ngi ko yaatale ci ñi nga xam ne Serigne Saliou Mbacké nafaana la barakaati yi jaar nañ ci moom seen njëlbeenu tuut tànk mu yaral leen boppam toqi leen boppam gindi leen ñoom am lu nekk ci ñoom mu bëgg njariñ loolu yaatu ci jullit yëpp rawatina murid yi tey jii nag ñu feggoo ci koo xam ne ku gis imaasam sa xol dana sedd ndax yàgg nañoo dégg ay kàddoom di ay kàddu soññe yoo xam ne ku ko dégg mën nga cee jëlee njariñ ànd ak façon xikma ak xam-xam kooku nag di Serigne Abou Guèye Heusa di Serigne Abou Guèye Madiana waaye di Serigne Abou Guèye moom Serigne Abdou Lahad di Serigne Abou Guèye moom Serigne Saliou waaye di Serigne Abou Guèye moom Serigne Souhaïbou Serigne Abou Guèye moom yi nag fekk nañ ko fii ci daaraam ju mag ji nga xam ne moom lañ tuddee ñànka fas yéene ànd ak moom ci yar boobu nga xam ne Serigne Saliou def na ko ci moom muy xéewal goo xam ne wala ngaan na nag boo ramaa daj adduna ndax xam-xam bi mate na ko yar bi mat na ko lépp loo xam ne daan ko seet ci ku baax boo ñëwee fii ci daara ji di nga xam ne mi ngi ci moom kon nag Serigne Abou Guèye yow lan fas yéene àndal ci seen émission bi nga xam ne moom lañ tuddee foo jaar ak moom social Majmahun Nurayni fii Fawayda Daayira di ko taxawee nu fas ko yéene ànd ak yow bisimilah Serigne Abou Guèye dañ lay bàyyi nga nuyu ñu tàmbali kàddu yi. bisimilah nu fas yéene liggéey Serigne Touba asalaamaaleykum Serigne Abdou Lahad Guèye nuyu naa la nuyu sang si nga àndal di nuyu ñi la fi yebal si muy ñooñu nga wax di nuyu ñi nga xam ne yàlla mën naa dogal wax jàgg fa ñoom di jokk bokku iradatu gi ak bokku lislaam gi gën cee jagoo bokki tërbiye yi ci biir yoonu murid yëpp rawatina nag barab yooyu di samay jaarukaay muy sang yooyu nga tudd di bala àq ñëpp di jokk bokki ci yëpp di ñaan Sëriñ Tuubaa defal nu tawfeex ak ndimbal te yoral na boppam faaw àddina ak àllaaxira te may nu mujj rafet bismillah. macha allah jërëjëf Serigne Abou Guèye ci nuyoo bu am solo bi tubaarkalla macha allah mbokk yi jaajëfal leen rek yéen ñi nga xam ne kon yéen a ngi topp émission bi nga xam ne comme ni ñu ko tijjee woon ci njëlbeen gi moom lañ tuddee foo jaar ak moom tey jii nañu feggoo ci ak Serigne Abou Guèye moom Serigne Saliou fas yéene waxtaan ak moom lépp loo xam ne rek jaar la ci li mu dund ak Serigne Saliou mu doon njëriñ loo xam ne mën naa nekk xikma bu xoromu waaye nag lépp njëriñ lay doon Serigne Abou Guèye suñu njëlbeenu tàmbalik laaj buñ bëggoon a xam Serigne Abou Guèye mooy kan Serigne Abou Guèye kan mooy ay waajuram ak cosaanam looñ ciy leeral. waaw man de Serigne Souhaïbou Mbacké moom Serigne Touba lañ ma tuddee turam woowu nag di Serigne Souhaïbou moom lim tuddoo woon te daa ko bind bu daa jox nit aw turit ci googu wàll mu di ko bind Abou Madiana Souhaïbou moom la ko daa bind sant kon ko tuddee nag door a ñëw kon ñu xam loolu samay waajur itam sama waajur wu góor Baye Serigne Guèye alxuraan la tuddoon alxuraan ji nag Serigne Souhaïbou Mbacké moo ko dàkkante la wan
ne ko su ma la sañoon a wutul aw sant moom ngay sant lettre yi mu ko daal bi loolu la ci daa def ñu gën koo xam itam ci loolu sama waajuru jigéen soxna Faati Njaay la tudd maam fët ja taaw suñu tuwaal la ko bàyyim tudde mbiri askan ak yooyu nag dafa xaw a am yoo xam ne ku ca bokk day xaw a bari waaye bu dee ñi nga xam ne xam nañu réew mi daal am na ku ñuy wax Muxtaar Ndumbe te di wax ni moo sanc Kokki sama yaari waajur yi yàlla daa dogal ñoom dañ di bokk dañoo bokk mel na maam sama ñaari waajur yi ñoo bokk daje ci Muxtaar Ndumbe bànqaas bañ ca bokk ci mooy bi bàyyi ko ca Balla Maram agsi ci Mayib Ëstëndëri agsi ci Masamba Fatimatu Umma nag moo jur sama ñaari maam yi jur sama ñaari waajur ñoo bokkal ci Kokki ñëpp ku ci ne bànqaas bañ ca bokk noonu laa ca bokkee ak ñoom sama ñaari waajur yooyu itam waajur yi seen waajur yu jigéen ki ñuy wax Maquja Maram Touré itam sañ kan nappe mooy jur mooy maam yi Fat Touré mi jur sama ñaari maam yi ci jigéen sama kër bàyyi ci boppam nag sant bi delluwaat ci Badar ngéyeen gi ñuy wax mi ngéyeenu Masri Isa Jéey ñooñu ci lañu bokk am seen néegum ndey ay dammel lañ ak liñ daa wax ñu war a falu seen néegum baay doon ay sëriñ sama kër yaay itam ginnaaw bi mbokkeek sama baay ca nee baagal kër baayam moom am na ku ñu wax sëñ Njaay itam dëkkan fii ci Kajoor dongo yi kër Sëñ Saliou yi am na ci ku ñuy wax sëñ Abdou Guèye Mouride Sadikh ñu bari xam nañ ko sëñ Sëñ Njaay moom moo doonoon sëriñam moo ko tërbiyee itam kooku moom moo jur sama yaay moom itam ndey sëñ Sëñ moomu fee la bokk kaneen gi ñuy wax siin lay kan mam Balla Aysa ñi ngay dégg soxna Aysa kan moomee ñu koy dàkkantele ku jege lool soxna jëmb kan ndey sëñ Sëñ moom yi la bokk gi daal noonu la demee ñi ma bokkalaat ci réew mi nag kenn ko ci ne gàncax bokk xam nga ko waaw. xam ne fi nga bokk muy wajur yi nga xam ne ñoo la meññ Baye Serigne Gueye mi nga xam ne miin nañ ko lool ci alxuraan Baye Serigne Gueye moom Serigne Souhaïbou waaye Baye Serigne Gueye moom Serigne Abdou Lahad amoon ak jëflante bu rafet a rafet ci diggante Serigne Souhaïbou ak Serigne Abdou Lahad ci wàllum jëflante alxuraan ak yoo xam ne daan nañ ko jëflante ci lu baax a baax Baye Serigne Gueye moom yi bokk na ci ñi nga xam ne doomi soxna yu bëri fii ci Touba gii sëti Serigne Touba yi moo leen jàngalal boppam alxuraan ban wattu ko doon kilifa goo xam ne xam naa ba ñu ñëw direct rek ci li nga xam ne mooy émission bi dëgg-dëgg danañ ci ñëw buñ bëggoon a xam taxawaayu Baye Serigne Gueye ndax fekk nañ li fii ci daara ñànka mu mel ni daara bi mooy daara bi nga xam ne mooy bi njëkkoon ci bin xam bin miin amaan na yeneen ñu dolliku yooyu bi mu fi nekkee mi ngi fi wala ginnaaw bi la fi dolliku ak it dindi Baye Serigne Gueye moom mu dëgg-dëgg aw turam Baye Serigne Gueye la tuddoon wala dañ koo dàkkanteloon Baye Serigne Gueye turam dëgg-dëgg buñ ko mën a laaj yu mbokk yi moom du ma ko mën a boole détail waaye bu ci jeex rek nga laajaat ba nga bëgg a laaj jëmi Baye Serigne daal moom damaa jege te nit mënut a wax ci boppam ku la jege loolu itam dañ ca mënut a wax waaye moom day kiimaan ci sim laat rek ndax fi mu dem na ba ma juddu te tàmbaliwut jàngale ay doomi soxna lañ naka jekk bàyyam daana jàngale ak i maamam waaye miccam njàngale bi moom ndigal lee ko ci dugal def na koy diir bu yàgg ndax 1963 caxawli ket la tuuti ba muy jeex la ko sëñ laat digal jàngale sëñ laat mag jële ko ci këram gii mu neen ñu koy wax kër Sëñ Saliou gi rek wet gi féete soowu booba foofu lañ ne ba mu fa jógee nag ba dem bokki jàngale na fa ba ci 67 moom bi ko Sëñ laa joxee Sëñ Souhaïbou rek ci biir ayu bés googu la Sëñ Fallu làqu ba loolu nag mooy sababu ak tàbbeem ci loxoy Sëñ Souhaïbou waaye dafa fekk nag
jamono ya muy nekk ci kër suñu soñ bu daal defal na ko waay daana ko lijjantuloo yu bari bu sëñ laat mënaan tukki sax da koy jëli mu ñëw toog fi wetam ba suñ xam naa ndigalul sëñ laat ni mu dellu si loxoy sama baay suñu soñ bu da koy yokk waaye daa mel ne wëllëre googa moom la suñu laat xaman ba tax bi ma juddoo mu ne ko naa ko tudde sa waaja muy suñu soñ bu léegi nag loolu maa ngi ca kër googu yore woon booba bi mu dikkaatee ci loxo suñu soñ bi nag ba ni suñu soñ bu làqoo gënul loxo suñu soñ bu bi suñu soñ bu làqoo daa wéy loola ba ni mu làqoo jàngale na ko foofu fekk suñu soñ bu ab diir ba samaas gi ak ñooñu ngay tudd ñu doon sang ñi ca gën a doon ay mag foofa lañ wàccee alxuraan fa la ñu mokkele ci diggante kër suñu soñ bu googu léeg-léeg ma bu kër yi ni ngi kër suñu Moussa Sayu gi ba ko maam fa jaxatee moom nga xam ne booba maam fa jaxate day nekk njëriñ léeg-léeg mu dal si fi jàng nañ fa lu jege at jógee fa jàng ci gën kër seng gu dend nag kër suñu soñ bu ba ni ñu sañc ñànk nag bi ñu ko sañcee fekkan na muy tool yi maam am sutu jaxate ak yeneen sax yu ci xew yoo xam ni di su ko mën a leeral waaye ñu ngi defar néeg yi daal 1971 sañc sa fi nag ci 1972 fii nga ma fekk nii rek moo doonoon néegam bu mag seen laat itam moo defaral na suñu soy bu néeg yi sant ko ay seex yu bokkut mu néeg yu rafet waaye doonoon ay néegi ñax ak seng bardaas ak per yooyu daal daanaka moo doon sañ ci ñànk bi ci la nekkan ba nëgal si su moom nag sama maam ji ko jur muy Masamba gi dafa aman mbokkam moo xam ne bii moom la fekk si wan Badar ñu koy wax suñu Omar Guèye moomee nag la saa maam tuddee saa baay ñu daa ko yemale ci sëriñ bi waaye suñu Omar Guèye la tudd waaw noonu daal la demee defe naa loolu doy na ci. jërëjëf sëriñ Abo Guèye ci li nga leeral ci Baye Serigne Guèye kon day mel ni li gën a siiw ci aw turam mooy Baye Serigne Guèye waaye Serigne Amour Guèye la tudd loolu leer na kon xam naa sëriñ Abo Guèye dañuy daal di dugg rek direct ci li nga xam ne mooy nag émission bi sëriñ Abo Guèye bu ñu bëggoon a xam kañ lañ ko jël teg ko ci loxol Serigne Saliou muy tàmbali ñëwam ci kër Serigne Saliou bi ñu ko indi ku ko indi ak ni ñu ko indee ñëwendu ci kër Serigne bi ci ak yëram tëlu ak it bi muy ñëw ci kër Serigne bi. ndax dafay ñëw ak mag wala dafay ñëw ak gone indaal na alxuraan jéeg wala alluwaam agutoon loolu bëgg nañ nga ñëw ñu ci ab diir ñu jàll ci yeneen laaj. waaw moom de sëñ Saliou dafa am ci décembre 1983. 1983 bisub gaaw fekk na nag booba yi ngay njëkk a laaj sax xanaa damaa xamul lu tax nga di ko laaj waaye man damaa teelal dem maanaam bi ma noppee ci alxuraan gi rek la ma suñ soy bu dugg ci daara tërbiya yi itam daanaka mooy li mu doon defloo kër Sëñ Saliou rek mooy booba daara tërbiya ji ma nga Tuubaa Belal comme nii mu joxe woon Sëñ Saliou rek ni la joxe woon ab ñu njëkkan ñooña suñu laat di taxaw toll suñu soñ yooyu di ko saytu waaye nag amuñu woon booba ay jàngkati alxuraan ndax mag rek a fa daane wala gone ko naqaram xel lool suñu soñ bi nag ba mu fa yóbboo muy fekk jàng naa ba noppi suñu soñ bi tam dooba ñu jébbalu ci moom ñu ci bari buñ nangoo buñ jàngee alxuraan ba noppi di leen di yebal ñu doon tërbiyewu léegi nag mu ne ma bu nooree na nga fay des ak na nga bokk ci ña fay des bul ñëw bul nooraane gone yi firut ji nga fexe bañ fere ji ñoom ñu mënut a jàng nga fexe bañ xam waaw waaye xam naa loola itam neexut a defee ci daara joo xam ne mag ñi jànguñu ba ci yàgg ba ma am fa daal lu war ma ñetti at admission war bàyyee réew mi daal lañ ma fa toxalee indi ma biir dëkkub Belel fa kër si laat soñ bu gone yu tuut lañ fa dajale woon jox ma leen lu matub lim may fexe nuñ fere ijji waaye loolu at laa ko def waaye taxut ay néeg daal mu bari fa mu jëlewaat ma fa fekkit booba sama njàngam xam-xam taxu koo sori ndax Belel daanaa fa jàng xam-xam sax ci ko xam ku mën a jàngale xam-xam ku ñu wax suñu Bës Ture
waaye xam nga daara yi joo xam ne daanaka yow dong yaa fay gone guy jàng war a yori nag di jëli añ di jëli reer di bay situation bi ni muy doxee da du bari te booba loolee dama caa wéet ndax ñaa fa fekk ñu daawuñ dox ca woo doxin ndax dañ maa magee woon booba lu xaw a bari mbaa boog ñu ëppi ma ko bi suñ sooy bu nag door maa jëliwaat foofu ci kër si naat sooy bu indiwaat noonu ci këram gii muy bis at mi Cheikh Tidiane ganesee simlaat xam naa booba daal Abdou Diouf am at la am ci réew mi man it at la am belal booba ginnaaw ma jógee ci daay tërbiye gi laa ñëw foofu ci kër sooy bu mu wax ma la mu bëgg ak na mu bëgg ma doxee ko ni waaye booba suñ dan busa mii nga xam ne booba moo yor daal yi kër suñ soñe bu jeefa ne ba léegi suñ dan busa dafa jege woon suñ soñe bu lool ci yëfi biir maanaam di ko bës ak léeg-léeg bu fi suñ lat soñe bu néwut ab du ma jët amatu jot mu tàngalal ko ataaya ak yenn yónneen ci diggam ak kër jigéen ñi ak yónneen ci diggante seeti ko wéradi danoon daal ndawal suñ soñe bu lu xóot ci mbiram loolu nag xam nga boo ko boole jàngale dana ci am wér gu dox te suñ soñe bu njàngale mi ñor ko lool mu ne ma nag dan mi dama koy liggéey loolu loo xam ne dafa laaj ku topp ci moom ndax gone yi dañuy taxawal rek ak dem ci kër jigéen ñi ak këlfi te du waxtu wala dafay ne ndax li ma koy soxla daa bari ma bëgg nga toog fa taq ci ginnaawam rek bu fa nee na ngeen fa bokk ne bu fa niwut na nga téye gone yi ku fa ñëw fekk la fa bu ma la laajte benn bés ñu ne ma da ngaa génn daal cay teg ni ma jàng xam-xam nag xew na waaye it taxul ma indi la fi léegi nag boo jàngalee ba àggal ba gone yi wàcc dan mii lim la rawee dana la ko mën a jàngal ba nga koy dab lu la ca sa jot may daal may naa la ko waaye njàngale bi moom bu ko fa wàcc naa damay jàngi moom sëñ Soñe bu waaw loolu moo taxan sax man xanaa seen xaas ñoom moo ci indi lii waaye amu man temps pour loolu ndax man li ma daal jàng ko si ne sax dama am jotu toppaat ko ndax suñ dem bu sey itam loolu da ko duggan lool dafa foofa dara jëpp joyal ko ci sama loxo booba gone yi lépp maa koy liggéeyante ñiy tari bind ci man la ñuy tari maa ngi topp ñaq yi koy dem man ngay tàggu ndax ñàkk jotuk suñu dan googu te itam man yàlla dafa móol sama deret ci bëgg ndigal moom dama ko maanaam aaduma daal dara di ma ko gënal ni booba jàng xew na dem ci suñu boog ay suñu seexum suñu Abdou Khadir mii ak suñu Moustapha suñu Abdou Khadir booba mujj na sax booba bi sama njàng mi tàmbalee sori lool ñu may ma taw feexi fu ma dem di jàng du barang maanaam su ma accès dañu may bàyyi ma tëral dem waaye boobaa tam suñ bi laajte ma wala mu yónnee ci daara yi te xam nga suñu soxna dafa yow day jékki-jékki yónni nit ne ko xool na ko ba xam maa ngi fa am déet te bu ko la te ba mu ko xam te booba itam suñ bi maanaam wacc la ci xolam maanaam xam ne li mu lay def loolu ñuuru la te doo ko xam ci moom dafa bari ñu loolu dal te bëggu moo itam loolu dal ma ànd ak itam yàlla bindewu ma loolu léegi nag bañ fa ba ma fa amee ñaari at ci tetul décembre bii ma la wax la fa suñ sa Saliou daal ak suñ sa waxtaan xalaat seen waxtaan bu biirum néeg waaye man loola dara laa ci xamut te duma ko tawil xam naa daal suba gaaw la fa suñ seexum suñ Saliou ñuy ñëw fajar teel ñu door a jóge ci jàkka ji nekk suñ sooy bu da koo woolu suñ mu daal di ñëw ne maa ne dan bu sax ma ne ko dan dee ngi ci néeg bi mu ne ma seetal ma ko ma woo ko ne ko kay wuy suñ seex mu génn ne seetu suñ dan daa demee kobas suñ dan bu sax ma daal daw ñëw mu ne ma suñ seex mii kat suñ sooy bu da ko yónnee lu jàmp ma bëgg nga fekke ko te diglu ko te fexe ba ni mu ko bëggee ni man ko nay defee ma ne ko lu mu wax suñ seex daal di ne suñ bi nee na ngeen bind daara jëpp ñu fi ne di jàng di ñibbi na ngeen ko bari ci këyit ñi fi jàng di fanaan nañ ko bari ci këyit ñi nga xam ne moo leen fi indi di leen jàngloo nañ nekk ci liste bi nga xam ne dañ fay fanaan ñi nga xam ne nag seen waajur dañ leen fay joxe waaye dañuy jàng di ñibbi amaana dan busa lañ ko jox amaana keneen lañ ko jox nañ bokk wenn këyit te balaa jant sax nañ dinaa fi jël si këyit yi ma daal di suñ dan ni ma daal di dagg njàngale mi te jël benn këyit bi bind ci benn xaaj bi ma bind benn xaaj bi mooy ñaari xaaj yi rek ñu suñ sooy bu indi ñuy jàng di ñibbi maanaam ñu suñ sooy moom yilif daal nga xam ne ñoo tax daara jeexee ak ñi koy jëgg si ngir këyit loolu mën a gaaw ñi fi nekkut itam ñu mën leen daal di seet ñu dawal xamuñu fu ñu ne ñu mën leen bind waaye xamuñu lu ñu ci jublu te takkusaan daal defe naa si Moustapha Xasaayid ñëw daal di ne sëñ bi nee na këyit yi ñu yónni woon suñ seex ñu bind ko ndax noppi na sëñ dañ ne ko waaw maa di ko jël yóbbu
ba ñuy julli timis daal ba war na naafila la maar bi arrière ba sës ci taatu bunt bi daal di indi daal di tallal kayit bi man leen nañ wooyu suñ dan fekk booba suñ dan dem kër suñ jiili ma daal di samp sama xel dem wooyu ko mu ñëw ma ne ko ñii kat li ñuy wax tuuti naa ci xam ko suñ dan daal ne lu mu ñu ne ko suñ bi nee na kayit yii ñu ko yëtal lim ci pilis maanaam fu mu rëdd daal kooka day toog waaye ku mu rëdd ñu jàng ñi beeg jàng fanaan ci yem ak kun ko jox ak kun ko joxut ñëpp maanaam dañuy dem kër Sëñ Saliou mbaar baa ngi nii ñëpp ne nañ daa tàmbalee yéeg tey wajaas bu dem na ci dan bu sa ànd bu demee mu leeral ñaataa dem teg ko ci loxol Sëñ Saliou ba lim bi mu koy jox mat loolu nag def nañ ko ayu bis maanaam gaawu boobee def nañ ko ba gaawu ba ca aljuma ja man waxuñu ma dara jàngalekat yi itam booba ñi ci seen alxuraan àgg ba ñuy jàngale te ni ci kër gi waxuñu leen dara aljuma ja topp nag fekk gone yi am nañ ci kër Sëñ Saliou juróom benn fan aljuma ji lañ fa waram juróom ñaari fan aljuma joojee daal la sëñ dan bu sa ñëw defe naa waaw ni ma sëñ bi damaa yónni ma ne ko lu mu wax mu ne ma neenal dana la woo waaye gone yi mu doon jox Sëñ Saliou ñëpp la maanaam ñi leen di jàngal dañoo war a dem ma ne ko waaw mu ne ma nag neenal dana la woo mbaa mu yónnee waat ci yow waaye bu fekkee ndigal lim la digaloon ba nga juddoo ba léegi fu ñu la yóbbu nga defe daal mën nga ko te boo nee mën naa ko ba noppi nga def ko nga xam ne doo dem di ruusaanu daa bëgg nga ànd ci gone yi ngir li nga ci xam bari na ñaareel bi nu la ñàkk a yor ñetteel bi itam jox ko gone yi téye mag ñi mënu ko mag mu mënta dem nag nga xam ne yaa mënta dem waaye yow moom lan la tànnal bokk ci lim bi. ma ne ko waa léegi nan laay def ginnaaw yow la yónni léegi man wax ma li may def mu ne waaye dem gi jiwu na la ma ne ko waaw ndax man foo ma loolu mu wax kay mu ma gën a lépp fu mu la ma sa yóbbu dem nga fa man kay yow wax ma li may def rek mu ne man nañ laa dem kër Sëñ Saliou ma ndax kon du jaar ngay nekk ba gis sëñ bi mu ne ko déedéet sëñ bi moom saa fu ma ne bu ma soxlaa man na maa woolu bu dee moo bindal lettre naa ko jàng bu yónnee ci nit itam comme nii waaye toog di ko dégluwaat xaw ma kañ la may woo kay du yoon li mu wax ko moom nañ ko daan def. joxe nañ digg rek waaw bañ demee ci ajjuma ji sëñ dan bu sa ba mu jubee sëñ bi da koy ne xanaa kii la doon wax mu ne ko waaw ma nuyoo sëñ bi ni ma jógal dem. Sëñ Saliou waaw jógal dem ma daal di jóg mu daal ni dan demal ne ko na dem wuti fu mu toog ba jant bi so ndax bis bi daa fat waaye fu mu julee timis na daal di dellusi ma daal di génn dellusiwaat kër Sëñ Saliou toog fa ba timis dimanche waaye kër gi sax yëguñu ko boobu sama bàyyi ngi fi waaye waxuma ko ci dara ndax bi yëf yi damaa bett bi timis dimanche ma dellusi fekkuma fa sëñ dan bësa ma daal di agsi sëñ bi ni ma sëñ daal di may wax daal lu mel ni loolu ma sëñ dan bësa wax ne li ma njëkk a wax daal mooy damay ndigal lii ñu la digal mbaa neex na la ma ne ko waaw neex na ma lool kay mu ne ma gëm naa ko de ndax dangay saa mbokk itam. ki la laaj loolu Sëñ Saliou waaw ma ne ko waaw mu ne ma nag gone yi dañuy faraan ba suba waaye suba laa bëgg nag ñu dem léegi nag bu dee am nga ay yére yu sew yoo war a yor man daal xaw ma kum doon waaye xam naa ni ci ñooñu ko ñoo booba xam nga muuruma kër gi. ak nit daal la ko ni léegi bu asamaan setee na nga dem kër Sëñ Saliou fekk ko fa moom nii boo demee nga laajte ko ba gis ko boo gënee tudd nga jëlee ko ay bagages am te fukki waxtu ak benn na ko fi fekk. ni ma nag yow boo demee boo ci dee wax ak kenn nga wax ci ak moom faraan foofa itam wote bu ma la booleel bu xëyee dana ñëw maa ngi nattale ba xam bàyyi suñu tur la am déet waaye léeruma bi ma ñëwee ma daal di jëlu dikk wax ko sama baay nag damaa yàgg a seddi cër lu bare yàlla na ko yàlla fayal mu jaaxal ko lool mu ne ma loolu de moom daa jàmp lool daal di ànd ak man ci fajar googu ma ko waxee dem kër Sëñ Seexum Sëñ Saliou fekk Sëñ Seex day xaritam nag lool fekk fa am sudu jaxate moom am sudu jaxate ndax xam nga fii dañu doon jàngee. mu ne ko daal mënu ma ñàkk gis sëñ bi am sudu dem wax ko Sëñ Seex daal di ba muy ñëw da doon daw
daal di ko ne mbaaru ko wopp maa ko faatu mooy sëñ ni ko déedéet mu ne ko man kat waxtu yii damaa bett ba noppi waaju ni man nee na mënoo ko ñàkk a gis daal di ko ne ginnaaw jàmmale jàll si leen ñaar di jàll si maa la koy nettali loolu mu ne ko waaw man de suñu sooy jëbal na ma sax ma bindal leen këyit yi waaye waxu ci ak man benn baat mu ne ko waaw ba suñu sax daal di may fay wax waxi positif yu bari ak lenn ci ay laaya alxuraan jox ma ay xalaat jox ma ñaan jox ma fa ñaar téeméer. Cheikh Saliou. waaw moom danoon sama xaritu baay. lool sax nag xam na ko de. léeg-léeg sax daanaa ko wax bi amul nekk gutug jot daanaa ko wax ne ko yow li nga ma mel dafa bari de ndax sama wëllëru baay yooyu yëpp yaa ma ko war a jox léegi nag mu jox ma fa ak ñaan daal wax ma ay yu ma amal njariñ nag ma daal di fay jógee daal di jaar ci daal defe naa ñaari magi murit ak beneen sërub suñu tubaab boo xam ne suñu maa wax turam wax leen lu mel noonu ak ci ay ñaan ak ay ndénkaan ak ñaanal ma itam loolu may topp ma jot ci ak yaakaar ju am ci man yu mel noonu ñooña bii de daa jot ma daay tàggoog ñoom ñëpp nag dikk toog néeg wata bi léegi nag ba ñu ñëwee daa fekk suñ fa lum suñ sooy mii bis boobu suñ sooy da ko daal di woo moom itam bi ma woo ba ma xee loolu da ko woo mu ñëw mu ne ko mënoo ñàkk a dem fan ci suñ Saliou fekk njëkk na faa ne ba ñëwi woon ko mu ne ko mënoo jaa ñàkk a dem da ngay daal dem suñ Saliou soxla nay jàngale kat xam-xam lool jële ci doomam waaw mooy suñ Fallu moom rek moom naka nekk xam nga suñ Fallu sëriñam suñ sooy buy sëriñam dafaa njëkk na engagé ba sëñ bi yéewi woon ko sëñ bi yëg ne suñ Saliou am na crise ci ay jàngale kat xam-xam ndax booba suñu Ebo Mbàkke mi nekkan njàppandal te doon jiite fee fa Ndakaaru ca àllarba di ko jëkkale ko sëñ bi yeewi naka ñëw sëñ bi ni ma maanaam ci yor bi ma daal di ñëw dajeeg sëñ bi ci ak kees mu ne ma géey ma ne ko Mbàkke mu ne ma dangaa dem wuta ma ne ko wata dañ maa wax ne wata boo xam ne damay jëlal samay gaal ak yooyu mu ne ma loolu rek la fi bàyyi ma ne ko waaw mu ne ma fàttewuma la de newoon naa danaa la woo waaye danaa la woo moom sëñ Saliou suñ soñe bu waaw newoon naa la danaa la woo waaye danaa la woo waaye waxtu bi dafa xat dara xaju fi daa damay tàllal la ma ñaanal la maa tàll maa du may wax ay baat yi nag moom suñu muy nekk di ko leeral waaye am na lu ma wax daal ginnaaw bi it waxaat na ma weneen yoon waxam damaa yor gone jaan matt ko ma yët ko suñu Saliou ñaanal ko ni ma yët ko suñu soñe bu boo fa jógee nga yët ko suñu bi ba ko suñu soñe bu ñaanalee ba noppi gone ga dan njaay la tudd Abou Fall dende doonoon jëwriñam keroog wax na ma loo xam ni rek bu ma sañoon daal sama gone yi ma àndal ko suñu Saliou ñu sàmm ko daanaa leen ko wax nag waaye xam nga gone yi li ngay wax duñ ko xam wala lan la ko tax di wax duñ ko xam waaw waaye moom daal doy na waar léegi nag boobee bañ demee suñu Saliou daal di boole suñu dan busa ak suñu Saliou njurul ñu dugg ci watab suñu Saliou njurul wuti got camion bi daal cay topp ba camion bi génnee dëkk bi la suñu Saliou daal di génn ni ma yow mën a gulaa dem mën a gulaa ànd ak gone yi dem got ndax suñ Fallu mi bàyyam dama koo jox te ñam mi leen ñàpp nal dem nañ ba jeex ña fa nekk nag ku ko fa wéttali as ndiir da caa baax loolaa waral ma daal di bokk ak suñu Saliou Mercedes bi ak suñ Fallu ak seen Sall mi nekkan Daaru Salaam seen Sall Daaru Salaam ñu seq ma ci digg bi sëñ bi ñu génnee ni ma yow kat sa bagage yi dénk ko Modou Gueye mu yor ko bu suñ Fallu day dem nuyoo jeg waa ñàpp nal waaye day dellusi bu fa suñ Fallu waajee bay dem bu demee yóbbaale bagage loolu daal mooy sababu loolu booba décembre bi cate na lool xam naa daal bañ fa amee ayu bis tuuti defe naa la 24 boobu teroo loolu daal mooy sababu sama tàbbi ci loxo si sonn. waaw kay jërëjëf Serigne Abo Gueye ci leeral gi nga xam ne leeral nga ko sa digganteeg Serigne Souhaïbou jaar ga nga fa jaar liggéey gëm la liggéeyloo waaye doyloo gum la doyloo woon. teg la ci ay loxo wóolu woon la ni mu la jëlee ba jox la Serigne Saliou ak ni nga dikkee ci kër Serigne Saliou lépp taaru na te rafet kon xam naa Serigne Abo Gueye dañuy ñëw direct rek ci bu ñu xamoon ba xam Serigne Abo Gueye loolu yi ñuy tudde bootu xale gan def na ko ab diir ci kër Serigne bi wala ginnaaw bu mu jaaree ci Serigne Souhaïbou ñëw ci Serigne bi di ko daal di yóbbu ca daara ja ak it jan daara la ko sëñ bi njëkk a yóbbu mu tàmbali faa installé. waaw xam nga doomu Serigne Touba yi ñoom dañoo nekk kaamil mu kammil
ab tërbiye boo ko tàmbalee te tërbiye ga am njariñ te baax te ka lay sóob mën laa sóob te mën laa womat loxo yooyu tàbbi da ngay continuer waaw lu yàlla dogalee nag tërbiye gu jëkk yi awutu yoon wala ki lay womat mu manqué ci ak wàll mooy indi loolu nga wax xam nga loolu nga wax expérience la tudd ci tubaab mooy tajriba xool ba xam kii ban niveau la ne ak ndax des koy nax ak ku neex a yor lay doon ak yu mel noonu dana dal mag dana dal gone waaye bu fekkee tërbiye gi daa jiitu rawatina nga juddi ci bu awee yoon foo nekk rek da ngay mel ni ko rootoon ñuy fab di ci def rek waaw loolu lay doon wala nga xam ne rootoo ko da ngaa taqal ñu continuer di la seetal léegi nag loolu moo sabab ba ma ñëwee ci gaawu boobu diggante tisbaar ak takkusaan Tuubaa daal lañ julee tisbaar daal waaye bi 2 heures 3 heures di daal fekk nañ jàppandal ba ñu àggee suñ Moustapha Diaw lañ fa fekk ak Mame Balla Thiam ak Njóogu Njaay Mame Balla Thiam suñ Moodu Fall ma dëkkan Kër Ma Touré ak Papa Sarr ba ngi mënuy Sarr ñooñu daa fekkan sëñ bi indi woon leen fa ñu doon jàngal waa koñ waa daara jooju ni ñuy bayee fekk ñoom yeewee nañ ba ñenn ñi amoon nañ ay soxna ñooñu nag la ñu fekk ak sëñ Moustapha Diaw sëñ bi nag woo ñooñu ñi ma wax maanaam ñi ma wala wax ñi ma wax la woo jàngalekat yañ fa fekkaan itam suñu Alaaji Lo mii ci la ak gone gu sant ak suñ Daam Xuma mii ak suñ Daam Mbàkke rak si Muntaxa suñ Taala Mbàkke Baay Fall ak ku sant Jaañ daal ku sant gi Jaañ sax man gis naa fi rakkam waaye man fàtt naa tur yi ñooñu daal ak Aliou Cissé ñooñu fa doon ay jàngalekat yaa xam ne ñoo gën a yu ñoo àndan bokkan formation sëñ Fallu nag war a jàngal ñu xam-xam sëñ bi nag woo jàngalekat yooyu ak ñi ma waxan ni leen ëbboo mii kenn la ci yéen suñ sooy boo ma ko jox danaa bëgg mu nekkani fii ba ca kanam daal bi sëñ Fallu mi laa leen di boole moom nag mooy yor kër gi bu ñëwee mooy leen di jàngale ci xam-xam mooy liggéenti léegi ñaar fay ne booba sax man sant naa ci yàlla daal ci yu bari ndax Sëñ Fallu daa dellu ma daal di laaj nan laay def ndax Fallu daa dellu jëli Sëñ Fallu daa dellu jëli bagaasam ñaar may boole Njóogu Njaay mu wutal ma ab lal suñ Seex Xadi doomam ji faatu sëñ Mourou Mbacke waaw néeg ba mu nekkan ci laa daa fanaan maa ko jàngalekat bu sant sëñ waaye kooku sëñ moom daa dellu bi ngeen di ñëw ku jiite woon daara ja ak it ñaata temps la fa sëñ Fall def waaw loolu moom laa lay wax xam nga gone yi dañoo jàll gut ñoom gone yi dañoo jàll gut danaa ci ñëw waaye lii moom man ci laa ne gone yi man booba laa mujj xam ci ñoom dara loolu rakkaati gàmmalo di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru wolof léegi nag bañ fa toogee ba Sëñ Fallu indi ay bagages am Sëñ Saliou delsi ñu jox ma fa ay gone yu may jàngal toog nañ fa ba ca benn panam rajab ba maanaam benn panam rajab ba wala ñu wàññi ñëw ndax sëñ bi dañ faa bàyyi ànd ak si Moustapha yow dem got lii mu gone ya teg leen ci loxo si ay yu jóg delsi ba mu dikkaatee ci penku bi nag bañ agsi ci benn panam rajab diggante bi war naa man ñaari weer sëñ bi nag boobee la bëggoon ma àndaat ak moom dem got waaye xam naa Sëñ Fallu ñu baal booba ñeewan taw na ndax gone yi nuyu ko te ñàkk ndox ga metti na daal xëy na ak gone itam bu ñu xasee tàmbalee dem tool ak yooyu xam nga daal sëriñ bu ndaw waaw soxna yam àndaleen itam booba ñang ca te xam nga ñoom nuyu daara ja ma léegi nag yam mënut a ñàkk comme mel na sama aara te ñoom xam nga sama mbokk lañu Sëñ Fallu ñu ko ma jege ci deret la moom yooyu mbokkal ndey sëñ bi nag xaw ko saa ñeewante waaye la sëñ bi léeru lu ma ko ca booba ginnaaw bi laa ko xam sëñ bi daal ma fay bàyyiwaat dem got ba mu jógee got ba ñëw nag la ma ni jàppal ni got ngay neweti Sëñ Fallu nag booba tey mi ngi bañ maanaam mi ngi mititlu sag ñàkk faa dem waaye mënoo ñàkk a dem mënu guma laa jàppal bis nag ndax man damaa sama wàccaay daa diib waaye daal bàyyi ba nga xam ne foofu nga jëm ma daal ni cel sëñ mooy yow nekkate moom léeg-léeg saa bu ñëwee ci daara ji mi ngi laaj ba xam maa ngi yëgal waa daara ji ne damay waaj a taxu ak ndax daara ji metti na ak ndax got gi may dégg war a dàq loolu lépp ginnaaw bi naa ko yëg waaw xam nga jàngalekat yi duñ ëmpante bi ma demee nag ba ñu wari maam astu gaawaan làqu
la wax suñ la yónnee ci suñu fan ne ko bu alxames bu ñëw Tuubaa na indaale Abo Gueye ki bagaasam su fekkee wata bi ñëw na fi ci diggante bi na ko indaale ba ma leen di tàggoo léegi man kat sëñ bi damaa woo waaye xamagu moom fu mu ma jëmee la ma ngeen ginnaaw yow koy gun nga jëm sëñ bi ne woon na yow boobu tey ñu ngi lay laaj maanaam saa bu ñëwee laaj na la lii ma wax itam ay si mustaaj ak yooyu dama ko wax naa ma sëñ bi dama bëggee nga dem ni mu yàgg waaye sëñ Fallu daal moo laxasaa yoon ci yow sëñ Fallu mi daal ma koy leeral ni ma xam naa ne bëgg daal nga ne fi waaye ndax man tumaranke naa waaye sëñ bi moom gis nga ko lu mu nar rek ba ma ñëwee nag mu daal di woowaat sëñ Dan Buso mii ni ko nag Abo mi ñëw yóbbul ma ko got ma daal di ànd ak yeneen gone yu gan yi fa suñ sooy bu indi loo war a juróom benn nit. boobu ban daara la jëlee. ñàpp ndal ah xam nga sëñ bi dafay moom dañoo doy waar. maanaam ni muy waxee ak man du ma ko mën di leeral ci yu mel nii loolu tey loolu adawoo ma ko man li may wax ak sëñ bi moom. suñu ma sax di ko leeral yuñ ci mën a jariñoo. waaw loolu laa lay wax mooy li nga xam ne génn ma mën nga xam ne maa ngi mbooloo mee ko seq loolu mën naa ko wax fu ne. waaw léegi nag booba nag bañ demee suñu ëpp yi daal di may nomee ci na mu bëgg na ko doxee rek jox ma ab tool boo xam ne bii bu ma xëyee ci laay xëy doon jëriñu gone yooya su bu jàngalee jotee ma yor samay gone jàngale bu jàng xam-xam jotee ma dem jàngi mu jël nag jaxasoo man lool suñu ay wax dëgg yàlla sama xarita sama sëriñ yi itam waaw waaye man xam nga dama maanaam xool yi ci mbir dama ko aadawal def ni maanaam loo ma séen rek loo ma séen xamal ne maanaam la ma ca bàyyi xam naa ko te jar na ko ci man te fit laa koy booleel loolu nag fi mu ne ñi ma àndaloon sëñ bi sax sëñ bi daanaka junj yenn bëkk néeg yeeg yooyu waaye xamuñu ko waaw ndax dama ko maanaam li may ne nii dama dul mën di leeral li tax ma di ko def waaw da ngay bëgg jëf ji rek teg waaw dama ko dul mën ak itam rek loolu ma yàlla bind daal léegi nag foofa nag diggiwu Tabaski laa fa dem wala kori ceralu kori ga xam naa daal maam astu gaawaan ba mu làqoo ba bis bi ata dellu si dem naa got kon waa ñi may àndaloon jógee kër suñu soebu juróomi weer yi manqué ay fan la ñu fa jëkke wajaas bu jëkk woowu nag la nga xam ne moom lañ bindan disise ko nga xam ne loolaa dem nga xam ne wajaas bu dem suñ dund sax xam na li dem wax na ma ko ndax suñ dan itam sama jaxasoo ak moom man jëpp may ba fii ma toog ñaari nit rek yu bokkut ndey ak baay mën nañ ñaan ne waaw loolu moom foo ko fekk ba la neexee laaj ko Sëñ Dan Buso waaw Sëñ Dan Buso maanaam loolu yàlla la soob rek léegi nag ba ñu demee ba ci déwén sa ba waxtu wañ fa ñëwoon del si ba ñuy waaj a agsi ci weeru rajab nga xam ne am nañ fa fukki weer ak juróom rakki gàmm lañ fa dem ba rakki gàmm del si ba ca benn panu rajab ba benn panu rajab ba bëgg a ñëw nag la fa Sëñ Saliou Touré mii ñëw wax suñu émission yëpp ne ko suñu damaa yónni ci dongo yi ba muy ñëw suñu daam xuma mi sax daa fekk booba yow kii déedéet yow ko waaye daal tukki woon ànd ak Sëñ Saliou Touré far ñëw fa ñu dajee Sëñ Saliou Touré ba muy ñëw di wax sax dafa taxaw wax ju gàtt la wax dana sëñ bi nee na dafay bëgg na ñëw ren waaye mënu ko mu bëgg leen a toxal ngeen fekk si ko penku daara day wax lagan la leen tànnal fa ngeen jëm nee na nag bu ngeen di ñëw ëbboo mii ngeen di àndal waaye suñu fi lay des ndax day tàmbaliwaat beneen liggéey ak yeneen i gone bu weeri feeñee ci gaaw bi benn panam dibéer ci ngeen dem bu weeri feeñut bisub Kazu Rajab ba ngeen dem loolu fa Sëñ Saliou Touré wax dem fan yàlla dawal weeree feeñ seex àndaat nañu jël si ci benn ba mu nu fa jëlee nag kon got noona la demee ngeen jëm la gan nag waaw ci 85 loolu kon moo doon jaarukaay bi got itam li ma doon def kër si rek laa fa doon def jàngale alxuraan bu ñu waree dem tool ñu dem tool bu suñu abi bu waxee li mu bëgg may fexe nu mu amee ak nu ko gone yi defee su ma beree wax ma dara ma sàmmonteeg loola fu ma yem loo ma yem fa. macha allah man noonu laa mën a def boobu nag suñu Modou Fall mii. boobu la ko suñu Saliou jëlee njàpp ndal. andi ko got. ne ko suñu abi bu day war a taxawu tund ba ci ay tund doom ak yooyu war a ñu ko jàngale xam-xam ñu ko jàngal gone ya kon laddante gone ya demal dimbali ko ca te leen yee di leen toppatoo ñu sawi mu fexe ba duñu xeex fexe ba gone yu mag ya duñu nagatu gone yu ndaw ya léeg-léeg bu ñu demee tool nga dem seeti leen. Modou Fall waaw. man loolu laa ko jëlee ba njàpp ndal delloo ko got. loola itam ci laa jaare jógee got nag dikk lagan nga xam ne kon day mel ni fukki weer daal ak ñeent
la gone suñ sooy bu yi am got man fukki weer ak ñeent yooyu juróomi weer yi ma nekk njàppandal bokku ci. ñoom loolu ma jiitoo got. moom la jiitoo. incha allah jërëjëf Serigne Abo Gueye ci leeral bu am solo bi nga xam ne leeral nga ko ci bi la Serigne Souhaïbou Mbacké jëlee jox la Serigne Saliou sa ñëw ci kër Serigne Saliou fonk gi la Serigne bi fonkoon ngir li la ko Serigne Souhaïbou bu jox nga xam ne jàppe ko barkeelu lay doon Serigne Saliou képp koo xam ne Serigne Souhaïbou bas na ko koo jox kenn ku ne mën naa mel nu ne ci yow waaye nag ku ko Serigne Souhaïbou bu jox moom danaan doon barkeelu ci moom gis nañ ne it bi nga ñëwee ci moom jël na la yóbbu la njàppandal Serigne Souhaïbou bi gis nga ni mu mel nga xam ne yiw wi li muy yaatu yéemalu ko ci Serigne Abo Gueye waaye dafa jël doomam boole ci te it donte nekkoon na ci Serigne bi ba jóge fi waaye xemmem teefu liggéeyub Serigne Saliou naw na ko ba jëlaat Serigne Fallou boole ko Serigne Abo Gueye mu ñëwaat ci Serigne bi Serigne Abo Gueye Serigne bi indi na ko njàppandal jëlee na ko fa yóbbu na ko got léegi jëlee na ko got yóbbu ko lagan Serigne Abo Gueye bu ñu bëgg a xam ba xam lagan ba nga fay nekk lii ñuy tuddee jëriñoo daara da nga koo doonoon wala da ngaa fiiri ci njàngaleem rek ak it bi nga accès ci instant boobu Serigne Abo digg Serigne Abo lii xale baaxoo def wala bokk ku ñëw ci daara ji diggante jëriñu néeg ak doon mbay bool ak suqi ak sàmme gi demee noonu fare woon na ci wala sëñ bi daam fu mu ko fare woon rek ci wàllum alxuraan jeeg yenn di nga leeral ñu ci loolu Serigne Abo Gueye. nga wax naa la ci biir loolu yi gis nga yooyu ngay wax mooy ak tàmbali maanaam toppatoo ay ndab ak yori tàngal ak yori bool mooy kuy tàmbali loolu beral laa ko defee beral lu siib daal laa ko defee man fii ne peeru nag baa fa yoroon sax xam naa nañ tudd at mi man doonee gan di jëlee añ. peer na yooyu nu mu tuddoon. loolu koy man lu ma ci fekk ndax man sama jëwriñ moo leen di tudd ay tur. te yaa leen yor dama bëgguma leen di leen di wax ni ñu tudd xawma ay fecckat lañ xawma ay leneen lañ waaye dama lay leeral ne ibtidaaiya ci lu ne la am yooyu nit dana ci jaar waaye kuy doon tàmbali moo ciy tàmbali te xam nga wax naa ko ci biir wax ñaareel bi itam maanaam fi ma suñ soñé bu agsi la woon ci tax sa sële ba ci dër suñ dën bu sa foofa ko fa agsi doo mën a dëppaat dellu ci lee ndax wax naa ko ci biir wax ji doo mën a jaaraat ci ay tàmbali waaw ndax boo ci tàmbaliwaatee responsabilité bii nga yoroon doo ko mën a yor wax nga dëgg xam nga wax naa ko ci biir wax ni ne la suñ dën bu sa damaa doxoon diggam ak daara ji ba mën na nekk ci li ko suñ soñé bay def loo kuy tari ci mën ngay tari kuy dem mën ngay tàggu ku fi ñëw mën ngay wax loolu xam nga mënoo jaa jógee di delluwaat ca lee waaw xam nga loolu mënu si ko ñaar fekk naa nag maanaam yàlla ma bindee tuuti ne waaye damay mag ndax bi may jógee ci kër suñu soxla mu ni ma sóob booba bind naa ay yoon ay kamil ba tàmbali fay jàngale njàngaleem tàmbali waaw bu may tàmbaliwaat ko de wax naa la ko yooyu nag fee la ma toppee maanaam jàng machine ak jàng yor bool ak jëli añ ak sàmm ak yooyu foofee laa ko doon defee lagan googu nag ba nu fa ñëwee ñu dem ba nu fa ñëwee ña nga fa faransi ci guddi googu mu wax di benn panam rajab ci xëtasin junne ñeent téeméer ak juróom ci gàddaay yonent bi li ma ciy wax itam nit mën na laa wax lu wuteeg moom waaye du teet bu boobaa man xam naa li ma xam ndax dama caa def mubaasaratan ba noppi itam xam ko mooy 1985 boobee nag daa fekk Sëñ Blaat jox Sëñ Saliou Sëñ Blaat mag jox Sëñ Saliou Sëñ Amsatu nii ak Sëñ Seexum Lagan Sëñ Amsatu ñu yóbbu ko njurul Sëñ Seexum Lagan ñu indi ko Sëñ Seexum soxna Jay ñu ko wax Sëñ Seex Lagan ñu indi ko Lagan nga xam ne ñoo fa bokk guddi guñ fanaan si moom mu jógee Tuubaa ñëw mën ma jógee got mu ànd ak ñaari soxnaam ak ànd naag ay mag sax yu ko wéttali si waaye ñooñu ñoom ay jigéen lañu bañ sañ ca ba dañoo dem sëñ Seex lañ fa tax a ñëw sëñ bi nag bañ fay français bët si di wéer daa ñëw ndookaa yenn fa sëñ bee ci mi keroog laa ko jëkk a gis ndax daa téléphoné di laaj sëñ bi ko koy seet foo koy fekk ñu ne ko ma nga Lagan mu ñëw Lagan di ko fa nekk ba ngeen loolu tisbaar wata ñëw jël si ko ni ko sëñ bi nee nga ñëw fekk ko ndookaa ndax du mën a ñëw léegi bañ demee nag ba 5 heures wees tuuti sëñ bi moom yàlla ko bindee ni mel maarub aadama jaba daal ci la dugg maarub aadama jaba ci la dugg xuma boobu fu mu leen di góor jiyee
waaye dugut ci naas. moom sëñ Saliou. waaw. waaw ñëpp la bett ndax yow dafa Adama Dia ay bagage la yor mooy ba ci jàng ñu ne ah day gaa yi ñu ci kanam sëñ bi de sëñ bi daal di tëll. fekk booba nag lagan daa fekk sëñ bi jëlee fa ña yoroon lagan ña taxal ñuy wax lagan nga xam ne mooy maasu sëñ Saliou Sow ga ak sëñ Sall Ndiaye Touba ñooñu ñëpp da leen faa jëlee ba mu des fukki jëwriñ ñëw muy sëñ Saliou Sow ma yoroon daara yi njëkk ñu di fa ñëw ak sëñ Sall Ndiaye Touba ma yoroon sëñ bi keesam ga njëkk naa yor lagan sax waaye ginnaaw ñu ngi la ko sëñ bi jox Sall Diagne booba Sall Diagne a ngi fi Sall Diagne ba te kees ginnaaw bi sëñ bi dénk daara ji sëñ Saliou Sow ak ku ñuy wax Sall Dia mbokkum Adama Dia defe naa ak sama xarit ba Aliou Thiaw sëñ Saliou Sall mi yoroon man ma nooree nii fa liggéey ma ca Mbuur mbokkum Moussa Gueye yàng bu ma ko fàttewu daal ak sama wëllëre bu baax ba lool Sall Ndiaye malakul na ñooñu daal defe naa ñoo doon fukki jëwriñ dafa sëñ bi bàyyi fekk sëñ bi njëkk na faa ñëw nag boo wax leen ko yeew yi ñenn ña ca des nag doon kuréelu xasida bu mën a jàng bi lool nga xam ne sëñ bi amul ñu leen mas a dàq jàng te daam jaxate jiite woon ko Fallou Faye mi ak Sall jiite na ci booba ñooñu ay troisième lañ ca daara ju jëkk ja maanaam ña fa sëñ ba jëlee booba Sall jiite ñoom ñii ñoo toll woon ci womat na ya ak nekk sekkooru pëlëculture bi bu borom paan gàllankoor mootu ñu woon a doon sax ay topp jëwriñ. waaw déedéet nit ñaa bari booba mag ñaa bari booba mooy central ba waaw xam nga sëñ bi naka jekk daritur bi loolu la ci daa maanaam ku jàngatul dem fa ku të dem fa ku màgg doon kuy sóobu dem fa loolu naka jekk daa man ci yéen suñu daara yii nag ñoom dañuy boole jàng may ak tàmbali tër bi rek ku léegi nag boo mokkalee alxuraan te sa daara mën a continuer ci loolu nga ànd ak moom di bay tuy tër biu boo droitee wala nga tëw wala mëne sul tra yor ñu bële ca mag ña nga xam ne looy jaay ma nga fa waaw loolu daritur bi naka jekk da ko daa am booba nag lagal la sëñ bi am ci loolu nga xam ne ku ko jaaxal sax loolu la lay wax xanaa kon lagan boobu yëngu bi xawoon naa bëri léeg-léeg. waaw waaye xam nga moom boobu niw ma waaye xamal naa ne loolu moom mooy daara yi mag ñi loolu nag moo waral lan maasu Sall jiite gii ginnaaw jëriñ yi fukk doo lay doon masa doon sax fukk ak ñaar waaye sëñ bi da ko dindiwaat ña la mag ne fa doo mën a doon day tuppi jëriñ waaw te booba sëñ bi amagul suuf si yaatu su mën a xare daara yi def ko ñaari daara ñee dem fee ndax boobu waaw ñaareel bi itam ñooyee boobu jàngatuñ alxuraan te xëy na sëñ bi ragal na ni bu ñu jaxasoo jàngkati alxuraan yi mën naa paralyser njàng mi ndax loolu sëñ bi da cee jaar du domaine bi waaye sëñ bi da cee jaar boo demee ci siir bi fa def sëñ Saliou leeral naa ko ndax formation boobu ñoo jàngal waa Ndoka Mbay ba ñu jógee ba ñu jógee xabaan sëñ bi daa fa jëwriñu Ndoka tey ci jëwriñu Lagan fabaat jëwriñu Ndoka tey ci jëwriñu Lagan boole yaari jiw yi jox jënn jëwriñu Lagan ne ko nag fexeel ba ñaari tool yi set ñu continuer seenum njàng yéen ngeen di leen jàngal may def nañ ko at ñoom door a taxu dem Ndoka tër bi yooyu yëmbut ñu bari dañ koy wax waaye xamuñu ñu koy defee waaw ba mu leen beree Ndoka nag ca la gisee ni Sëñ Sall si jànkoonte na caag loo xam ni ak maanaam ñàkk ge bokk ay aada ndax gone gi boo ko bëggee jàngaloo ndax yow njàng mee sa intérêt kee bëgg koo sàmmiloo te amaana gone gi sore na bay war a tari fukki sib su baykat bi moom ko aaye sàmm la xam ak ko aaye togg xam nga loolu ay kii la léegi nag daara alxuraan ji bu beroo moom dana négocier loolu waaw loolu la nga taxam sëñ bi ba mu leen beree nanguutul ñoom ñu jàngal kenn may mu mel ni loolu dañ ko daan seeru ci daara yi sax léeg-léeg da ngay gis jëwriñ ji bu waree toll ci soññe liggéey soññe xale waaw loolu koy def léegi nag loolee nag bu fekkoon ne jëwriñ ji daa boole doon jëwriñu mbay mi ak jëwriñu njàng mi moom dana ko mën a pratiquer loolu boo demee ba ci biir waxtaan wi danaa la leer léegi nag boobee ngi fa demee sëñ bi nag ñooñu dañoo mënoon a jàng loolu sëñ bi ni kuréel bi bu mu tas loolu la leen wax nañu ànd ak daan jaxate dem got moo tax ba mu wàccee moo leen yóbbu léegi nag ñun ba ñuy jógee got di ñëw dañoo daal suñu bagage yi café ak ay atta ak defukaay yi cafetière yi waa ñoom nag ba ñuy dem ñu wàccaat fa bagage yi ñu fa fekkan dem nag ñu ñuy bagage sëñ bi nag bu ñëwee ci dibéer ji dafa maa woo ne ma indi gone yi ñu nuyu ma indi gone yi ñu nuyu ko mu ne damay dem ba àllarba dara dir si waaye njàngale moom bu ma ci nekk ni ngeen fi war a nekk nag danaa leen ko wax waaye nañ ma bàyyi baa dem ba ñëw sëñ Saliou waaw àllarba fii laa jëm si tey moom dama leen doon léemu ma ne waaw mu ne ma séddaleel daara ji jëwriñ ji da nga jox ko lim ci war a yor ci ñi ngeen daale waaw ma ne ko ñoom de xanaa man ma ne nañu sax ba jot koo def
mu ne ma bu loolu jubee fi yow wéyal ko bu jubut fi yow dama dindi ko ndax ñoom seenu liggéey àgg na dañuy ñibbi maanaam dama leen di yëwi. boobu yow la bëggoon a jëlee ci daara ji. déedéet da ngay bàyyi li may wax rek moom leer. sëñ bi noonu lay doxee. ba àllarba ba jotee ba muy ñëw daan ak suñ siidim suñ Saaliwu ak suñ siidi bu mag suñ siidi bu laat ak suñ fallu soy bu daal di teel a xëy si lool bi mu ñëwee mu ne ma gone yi jóge woon got kafteer yi ñu yor ak kaas yi dajale ko te ñëw yóbbu ko got del jox ko ña ko war a yor ndax ñoo ñee nekk got ñoo ko war a naane yéen yi ngeen fi fekkan ci ngeen di naan ma ne ko waaw boobee nag la ma ne ñoom fekkante nga fekk ñoom ma ne ko waaw fekkante nañ fekkee ndax bata bi ñu indi mën a yóbbu mu ne ma sama groupe ba maa ko ba ñu tas ko ba tey naa ko ba tey de waaye boo demee laajteel ka ñuy wax daam jaxate nee ko kenn ci ñoom ku manqué na ko bind ci këyit jox ko abi bu jóg bu fi abi bu ñëw indaale ko. muy kuréel ba. waaw ñoom nag man booba laa leen jàpp. xamuñu sax lu tax ma jàpp leen waaw fi mu ne maanaam génération ba ay Fallou Faye ak Saliou jiite ay daam jaxate ba maanaam man dañu mën a jàng ba sëñ bi wax ca loolu daal. man maanaam ak bañ ñu tasaaroo. man la may jàpp ci ñoom bis boobee laa ko jàpp. ma daal dem yëpp leen bagage yi bi ma dellusee sëñ bi ni ma jëwriñ yii nga fi fekk woo naa leen wax na ma ak ñoom duñ la jàdd ma ne waaw ma ne bay boo sama xel dal si dongo yi dongo sama liggéey altine jëlee soo fi ñëwut ñu fi talaata balaa dara ba danaa fi ñëw maa leen yar te ñu wuñ ma ne waaw mu ne ma damay wax daal li mu bëgg ñu doxee ne waaye xam nga dafa am loo xam ne du neexal leeral mu ne ma daal li ci jëkk mooy ñoom ñoo yoroon nay ñoo yoroon matériel bi damaa bëgg ñu di leen ko jàngal ba ngeen koy man bu ngeen ko manee dañ leen di wutal seen yére bopp yéen maam yeneen yu ngeen liggéeyee ñoom nag ñoom seenu liggéey àgg na yéen leen doo nga ci des mat dañaa mi soxna te li ma leen doon def la àgg na waaye damaa jublu ñu jàngal ko dañuy mbay na ko waaw mu ne ma nag benn kilifteef buñ ko ci am ndax ñoom bu ñu yilifee rek dootoo leen mënal dara ginnaaw yow yaa leen di jàngal di dem tool kuy tàggu na la tàggu fu waaye di fanaan na fa dem ko am lu ko naqari na la ko wax ñoom ñu yem ci monte machine bi ak tas ko ak fexe ba gone yi bañ a réer ba ñu yëg ci guy yi nay bañ leen a daan waaw sàmm meeg rooti ñeen nekk lépp lu ñu ciy def daal nay loo xam ne yaa koy tëral ci sa coobare bu leen ci seet benn cër daal ma ne woo naa leen ba ñu ñëw waxee naa leen ko nii kenn ci ñoom du ko dindi ma ne waaw mu ne ma suñu seexoon la mi ne moo fii sama jëmm daal ma ne mooy sa sëriñ waaye yaay kilifaam ma ne ko mu ne waaw loolu mosu fee jóg maanaam moom daa war a jàngale waaye yaa koy jox ñu muy jàngal lu ko jaaxal ci jàngale ma yow la koy wax kon googu wet yaa ciy kilifaam waaw nag mooy sëriñ bi sëñ Seex la kan waaw maanaam fu ñuy tudd doom ak lu lëj ak lu ndawul buur ak mbay mi ak lu may wax ci baatub kër gi mooy moo fi sama jëm nay jàngale xam-xam bi di tudd doom yi di miraas waa tund wi ku may laaj dañ ko xoon maanaam mu mel ni xam naa danañ ñëw foofu tuuti mu mel ni Serigne Saliou réyum xel mi ko sun borom defal ak xekkama bi nga xam ne xaajoo doomu aadama mën koo defar lim ci mën kenn xamul ni mu toll personne bu toll noonu nga jiite leen ci benn bërëb bi nga ñëw am nga ñoo indi am nga ñoo fa fekk ñoo xam ne wax nañ ne féetale naa leen lii yow it féetale naa la lii sëñ Seex la geneen am na lu mu ko féetale te yow day mel ni am na responsable yoo xam ne jiitaloo na la ko ci biir daar ji xam naa kon dañuy dikkal ci boo daanelee foofu nga nekk ci diggante Serigne Saliou ak xel mu réy mi ko suñu borom defal ci mën a yaatal ba mën a yar kenn ku ci nekk lay sa wàll mu jox la ko te doo mën a débar déedéet loolu doo xel mu réy sax nga ci gaa waaye la du nii la xam-xam la du nii boo ko déggee mooy xam-xam boo xam ne suñu borom moo koy wàcc ci sa xol lu jot moom la nga cay def waaw waxalam naa mi la du naa xilman ju ngay gis ci alxuraan loolu lay firi maanaam doo juum maanaam gën yëpp koo ci mos a gis ma am jafe-jafe ci tur bi am rek wala fañ ko yóbbu mbaa jëwriñ mbaa leneen dañuy jubbanti dara ca la sëñ bi wax waaw waaye li mu wax nii normal mën na dëgg nii sax bu koy door a def waaye bu yàggee da nga koy daal di gis xam nga gisuloo gone yooyu ñu ma lay wax ay sayu sàll ñoom ñooñu maanaam dem nañ ba fonk ma fonk goo xam ni bañ fay yooru ñëw xamuñu woon loolu maanaam ñoom liñ càmmee liggéey bu mag ak yenn ci naaf ak
ak jëri gerte ak togg ñu boole la gone yoo xam ne bi yaa koy woon ab laam nuñ koy kii xam nga moom ñoom loolu jaaxal na leen waaye buñ doxee tuuti rek daat nañ xam ne mosuñu yor ñu mel noonu ndax dugub jooju ñu fa bay ba bisub tey bii mosuñu koo bay la gan waaw mosu fa am maa boog tërité ko fa waaye nag mosu ko faa bay waaye nag boo soppee li mu wax mu yàqu waaw boo soppee li mu wax mu yàqu léegi nag soppi gi mooy gàllankoor gone yi wala nga fab sa xelum bopp def ci wala sa bakkanu bopp bàyyi la ci loolu la koy def ndax fi mu ne ñun ñett ñooñu sëñ bi mosu noo defaree mustaam barke Sëñ Tuubaa maanaam sëñ Seex Lagan nekk na fa bàyyi ko fa musta wax ak sëñ bi benn baat ci lu ko jaaxal mën ñu gone yooya maanaam gone yu mel noona yomba yoree noona amee fa noonu résultat ba ma tàmbalee yore nit ba bisu tey bii yorete gu ma ñu mel noonu xanaa sama Lagan ju mujj ji maanaam ba ma jógee Tuubaa xel comme dellu Lagan ñoom mel nañu noonu loolu nag li koy def mooy nit ki liñ koy def loo da caa war a yem la ñuy def loo keneen seen bañ caane loolu nag fi lañ la ji ne maanaam doy loo lañ lay def loo te yem ca ka ñuy def loo leneen nga di ko ca defaral mbaa nga baa ko nga di ko ca defaral mbaa nga ba ko waaw. bëri na lu jafe loo xam ne ñàkk a nosu dong koy jafe. waaw ñàkk a nosu googu itam buñ ko nosee bàggal. nga weesu yow fi la sa privé yem. tab ji beneen privé yow yaakaarul yëg waaye loolu doxatul façon borom mën naa dox nii nit ci àddina ci ay waj waaye du dox ndax ruux ga la yàlla téye waaw ruux la koy tax a dox moo fa du nekkati. macha allah jërëjëf sëñ Abo waaw jërëjëf. Lagan googu nag at laa fa am. ok waaw. toxaate fa dem ñuru. waaw koy jërëjëf sëriñ Abo Gueye ci leeru li am solo yi nga xam ne leeral nga ko kon xam naa bu ñu bëggoon a xam bi nga jógee Lagan ba ni nga yeewu ko ñaata daara nga fi jaar nun ko mën a tënkee bu ko defee ñu mën a xam dëgg-dëgg sëriñ Abo Gueye fan la jaar ci ay daara avant moo yeewu. léegi Lagan googu daal 86 bañ si daal ganesee ba dem ba bis bi la delsi lañ dem njurul sëñ bi nag bari na lool sañcam yoo xam ne benn parab rajab mbaa ci weeru rajab bi lay doon fukki fan ak ñett ci weeru rajab daal lañ fa toxoo dem njurul bañ fay dem nag fekk na li mu bëgg ma nekkee ko njurul wax na ma ko fa Lagan baa xam ko mag ñooñu nag fa laa leen bàyyi bañ demee njurul itam matériel u yi la ñuy liggéeyee mooy waxuma procureur daal mooy machine yi jàpp nii rek muy 86 booba nag ci biir lii ngay wax itam na nga ci xamee ni suñ soin bu at mu ca nekk dara yeesalaat li muy joxe maanaam joxe bi du doon loola rek Lagan googu jox nañu fa ci at maa fay ne ñeent fukki nit ak juróom-ñett waaye nag du woon wenn wajaas bi ñu ñëwee njur itam ñaari weer yu jëkk yi rek dolliwaat na ca fanweeri nit ba ni mu làqoo daal daana faral gone yi ñu koy jox te jubbal ko mu di leen indi kër Sëñ Saliou loolu sax feeñal na ca daara ji nekk beral ndax daa mujj sëñ bi nanguutul kenn dem fa léegi nag njurul googu bi ma fi ñëwee fekk na li mu bëgg wax na ma ko fi Lagan ba ma xam ko mu laaj ma itam ci noonu muy diisoo rek ba xam ñaata jëriñ lañ jàpp ne bu ñu ko nee defee dana doy te dana mën a yéwén bañ demee njurul toog fa ayu bis mu ñëw njurul itam bañ fa àggee ña nekkal njurul ñoo fa toxoo digg waat fekk fii ma neen man mooy si ma lay sar mii ak ñi maaseel ak ay mbay ñang ay saaxo ñoom ñii ñooña mooy ñaane nag Fallou Seck ak Ndonga Dramé rek ak Sëñ Sall njurul ñooña ñoo fa toxoo wàcc fa Fallou Seck ak Ndonga Dramé góoru jëpp sax yóbbuwaale woon nañ ko waaye moom dafa toog at ba bay ba noppi dellusiwaat ba ñu ñëwee nag fekkuñu fa kenn ndax fekk na booba Ndonga Dramé nekk ci matériel bi Fallou Seck sëñ bi def ko bëgg nekk sëñ bi nag door maa woo waxal ma boppam daal ci li nga xam ne mënu ma ko ñàkk a wax ndax su ma ko wax doon njëriñ ne ma nag bis ni tey jàppal ne foofa naa ne yaa ko war a lijjanti waaw loolu la ma wax bu ma liggéey ci dara fekk damaa dem toog fa di ko nekk jànguñu defuñu dara tey man loolu la ma yàlla bindee ndax lii nu mu la dalee moom day sama mbañ. mën naa caa def nag nga ñëw du bokk ak li nga bëgg waaye dana fekk nga xam ne man da may digale may jéem damaa mënut waaw loolu la ma yàlla bindee. waaye jékki-jékki rek naa lii maa ko war a def rek gars yi li wéree sa koo seetaan nag tey nga def nangam loolu moom bokkut samay mbir ñi ma yor sax xam nañ loolu. sëñ bi nag bi mu ñëwee la ma wax loolu ne ma ku fi ñëwati di gone ak gan yow laa ko jox ku ma fi yónnee yow laa ko booleel gone yi seen liggéenti amut ko loo si seq kenn la seen seex Lagan
yaa ko yor la Saliou Sow yoroon yaa ko yor boole la nga yoroon. ban daara la boobu. loolu jurul la. mooy 86 boobu suñu am sa ñu ñëw fa. ak suñu bés bu suñu Saliou da leen a woo ba ñëw mu wax leen ko. ak suñu alaaji bu ak suñu alaaji si ñu leen nag yéen ñii laa digal ngeen woo donga yi ba ñëw ngeen waxal ma leen ko. ndax man damay dem suñu am sa moom dama koy tuxal damaa jëkk gudd waaye moom du ne fii ñàpp na la jëm suñu alaaji si mii àggal na dama koy yeewi waaw sëñ Basi itam tërbiyewu na ba yeewee ko fa kër sëñ Basiru damaa wëggut fu ma ko mën a dugal waaye moom itam toogu fi. sëñ Bas man. moom sëñ Bas Saliou dama leen ni ñu la woo sëñ Basum sëñ Saliou ak sëñ Amsa ak sëñ Alaaji bu sëñ Alaaji si ma yoroon daara ja ak man bañ toog mu ne gone yi dem nañ tool ma ne ko waaw mu ne ma damay dem waa te gone yi duñ gaaw a xam samay wax waaye ñun ñii nañ dajale waa daara ji bañ ñëw ñu xamal leen lii ma wax. booba nag fekk nag gone yee mu joxoon sëñ Abibu Jóob muy Saliou jiite ñoom ñii ak yi daan jaxate toxoote nañ la gan ñoom itam ba ñëwati njurul te toxoote nañ got ba ñëw njurul sëñ bi nag ba mu toxalee waa njurul dafa baax ñooñu ñu leen yéen dama leen fee dénkaane ma ñëw mu ne ma ñooñu dama la koo dénk maa leen di joxal sama bopp aw jiwu jox leen ay nag benn néeg la ñuy bokk benn boole itam lañ leen di sédd ci añ bi benn café lañ leen di jox maanaam ab jëwriñ leen daal waaye nag dañoo bari seen nationalité bopp di liggéeyal seen bopp lu la mën a dimbalee ci gone yi na la doy waaye bu leen jox benn responsabilité daal di woo daam jaxte ba mu wax ko ni ko yow yéen a gone yi yéen a yem ci njabootu ëwëg yi ngeen bokk wax leen daal xam nga sëñ bi ni muy doxee rek loolu nag li ma leen gën a nawee ca la ndax loolu fi mu ne boo ko jëfandikoo woon da ngay sànq wala du leen mëne waaw waaye sëñ bi dafa bokk ci taw feexi tërbiye wu dara yooyu yu mu la yéen nga tegal ko fee taxawal yow li nga war a ne tam jig la waaw loolu nag xam nga dama cee yaay ay yoon njëkk lii dem waaw macha allah léegi nag jurul noonu la demee ñu am fa ba 1992 ñu toxoo fa fekk Sëñ Saliou Ndiaye ñaaru Sëñ Saliou Ndiaye Touba bañ fa demee fekk nañ fa ay gone yu bees Sëñ Asan Sylla mii lañ fa fekk ak gone yi ko yi mu àndalan ak yeneen i gone yu sëñ bi dénkaane woon njaarim sëñ bi ni nu ñoom dénkaane woon njaarim moom nañ dugg ci wata bi ñëw njurul suñu xale li ñu ca la fekk si suñu Alaaji Lo suñu Alaaji Lo itam booba la jógee xabaan ni war koo fermé moom it muy jëruñ ci yees suñu Alaaji Lo yoroon xos na waaw moom at man bi ma jógee njurul toog nañ fa sax as ndiir xam naa sëñ bi daa bëggoon mu xam bagage yi xam tool ya moom itam ba moo fa jógee maa ngi ñi ma àndal la sëñ bi wut nag ay gone gan booleeg ñoom yoroon xabaan moom tan di bokkam ak ñu jógee woon njëriñam def ko formation bu yees suñu Alaaji yor ko njurul man ma dem fekk Sëñ Sall Ndiaye Touba ñoom Sall jiite ñi sëñ bi doon ci boobu da leen faa bàyyi wala nga leen déedéet ñoom bañ fa amee at lañ tax ñoom dem ngéejaan dem ñibigal sëñ bi toxalal leen ñibingal waaw booba lu leen sëñ bi téyee nag gratuite booba la sëñ bi nangu nag ni maanaam ñii mën nañ lu ne mën nañoo doon jëwriñ mën nañoo jaxal soog ko ne seen turbiya mat na Sëñ Tuubaa leen ñor wutatuñ dara waaw ndax la dikk loolu difficulté yenn jaar nañ ci waaye ñoom itam ñu jàpp rek taaba bu sëñ bi nangoo seen posture boobu nag xam ne li mu bëgg ci am na ko te itam weesu nañ ak ngone bàyyi nañ lépp loo xam ne ak ngone la léegi daal nationalité nag ñu ma laaj ne la kam di dëkk daa dikk daal di toogewaat nag place mag ñooña dundub daara ja boobu ci doy waar meloon lu ngeen daan jëfandikoo dëgg-dëgg waaw xaaral loolu danaa ci ñëw waaye dangay jaxe sama xel mi ñaaru googu at laa fa am bañ fa demee itam globalement bi lépp Sëñ Saliou Ndiaye Touba moo ko yor maanaam mooy responsabilité njàng mi ak liggéey bi loolu sax boo ko waxee ni dana la jaax laay booba man la soow man réeréwu ma ci ak sëñ bi waaw man loolu réeréwu ma ci woon ak sëñ bi ndax naka jekk itam kër gu bëri kilifa man naka jekk xamal naa ni mënut a jekk ndax sëñ bi dafa yàgg wax ni barab bu bëri kilifa mënut a baax mën na laa séddi nii cër waaye kër day nekk ci benn loxo comme man naa ko fa fekk si te moo mag maa bu ma wutul moo mag ci sëñ bi loolu wut a dis ci man ñu laa ma laa ne ànd ak suñu essence la yor jàngale ma Sall Ndiaye Touba itam mat lim doon yor lépp saytu lépp ba ca baat ma dee nag xel koom ubbi sëñ bi biraalaat ko ne daaraam ma daa dem Touba xel koom daal di nasulal saa waa kër ànd ak sëñ Asan nekkaat Touba xel koom na ma fa war a nekk foofa itam ay responsabilités yu bare sëñ bi yenn na ma ko fa sant naa ko yàlla ndax mosuma yëg fu ma nit waxee ne sëñ bi nee na nangam ma ko ci naqar wala yàq ma ko ci nangam ci problème ay matériel rek ab forage ak responsabilité yi doxoon suñu diggante ak suñu Saliou yooyu waaye yooyu jurul détaillé léegi nag bañ fa amee ñaari at la sëñ bi def daal di juróom benn nit ya nga daa dégg daal di xar sama benn xaajub donga ñi ma yor yóbbu daaru xalim xar benn xaajub donga si mu dem yóbbu daaru xalim loola sax xalaati gaayee xam naa dañ ne jàngkat yi nañ leen dër waaye sëñ moom ba mu ñëwee ba Touba Xelkom dañuy rek
fekk na jëwriñ ju ci ne ci saamas gi masal na caa wax ak yow dara ba la kon buñ ca àggee waxtu sàngam nangam bañ ca àggee nag mu dajale mu di république bépp Touba Xelkom toggaañ daal ni damaa bëgg gone yi nga xam ne mën nañoo liggéey dëgg mën a liggéey te jàngatuñu ñu bëri leen bañ mën a liggéey ni ñu war a liggéeyee liste wala juróom benn nit lay doon fukki daal ni yéen ñi fi jëkkan na ma ko la jox fukki jëwriñ ak ñaar ñi ànd di ñaar fukki jëwriñ ak ñeent dem Daaru Halim booba 14 la tudd ñeneen ñaar ñi nañ ma jox ku ne fukki jëwriñ ak ñaar dem Daaru Minam mooy 11. daal ni alaaji loolu nag moom ay gone mënaguñ loolu ndax gone yu bees lañ yor dañuy jàng liggéey ñoom mën nañoo fekk jataay yi waaye moom mënuñoo jël kenn. di yóbbu fenn waaw Cheikh Diaw itam boobu la sañ ci 10. Daaru Salaam waaw mënuñoo itam bokkuñu ci. Mbay Sekk mi moo njëkk a wax ni Mbay Sekk mu mag. moo njëkk ni kon léegi man maag suñu mënoo yi nañ ànd dem 11. ma ne ko kon léegi maag suñu mën war a ànd dem Daaru Halim dem 14 mu ne waaw gars yi daal di sànjaafu ba ñu demee taw feex duy caaxaan suñ tubaab lay soog mu defal ko nit. sant naa ko ci bu baax. sëñ bi ba mu demee ba gaa yi demee ma daal di dikk ni sëñ bi mbaa da ngay daal di ñëw dem Touba mu ne ma ma def ne yéen dama leen saf lool ma ngeen di bañ ma dem ma ne ko waaw waaye yow fii nii boo toogee li nga santaan leen nit ñi duñ ko def ndax kenn ko ne dina dil si wax lu ko naqari léegi nag yow boo demee kenn ku jaaxle da nga ni fa mu jëm. léegi xanaa mën noonu laaj sabab lu xewoon ba sëñ bi def loolu lu amoon. waaw wax naa ko sëñ bi dañuy gone yii di tër bi yow àgg nañ ci war a liggéey dëgg liggéey ñu jàngatut mënatuñoo jàng te lu mu yàgg duutuñu jàng nañ dem Daaru Halim def ko liste juróom benn nit ñu jox leen jiwu ponkal mooy la dem di njëkk ji ba tey rek. waaw mooy la dem di njëkk ji. bu ko defee nag restant yi mooy ñu toll ci jàng. te seen ñu jàng da waaj a àgg ak ñu àggal. desaat nag ci daal di cosaan yooyu loolu. leer na sëñ bi ne loolu de moom nekkati kat mat na ko kon fi mu ne ma ne ko yii gone yow li fekk ñu lay gis di jàmbat boo xasee dem nag ñëpp danañ dem mu ne waaw ma ne ko nag léegi man dama sama waa kër fukki jëwriñ ak ñaar da ciy dem mu ne ma waaw ma ne ko itam daara gi daa defaat ay restaurant yoo xam ne dana tonaat noonu mu ne ma waaw ma ne ko danga maa dénk magasin Sawara ak yeneen yoo xam ne lii ci mu dugalee bàyyi koo jëm ci daara yi lii ci sama saa la bàyyi koo jëm ci travaux yi léegi man ban kuréel lay fekk ndax man ginnaaw ñee dañuy dem te maa leen yoroon ñii dañ fay des man mënu fay des ci sama tànn keroog sëñ bi daa woo ma doom nag ba mu ñëw mu ne ko diglu li kii wax mu ne ko damaa fàttali pastefu ñu njëkk ña sëñ bi teg ca ñeenti baat waaye baat yooyu mu soxla wut wax mu daal di ma ne kon tànnal naa la nga toogandi fi baa waxaat la. teg ñoo baaxee baat yooyu rek bu fekkee may na ko barkeeloo. déedéet loolu suñu ma ko su ma nee naa sama diggante ak sëñ bi lu ci spécial amul wax. waaye nag luñ ci mën a barkeeloo dama ko mënul loolu sama diggante ak moom la. waaw comme bisimilah kon. waaw daa mel ne dem jot na de. léegi nag ba ma fa jógee waatee nag la diir si lagan ca ban ca tegee weer rek ca 95 weer laa am lagan 96 tero lagan nag laa nekk ba ci 2000 yor fa gone yu jub yu ma noppal comme yee ma waxan sëñ bi boobaat la ma wax ne ma liggéey bii tër bi yéeg yi moom mat na ngay ñëw tàmbalaat beneen liggéey ba ma demee ba 2000 nag dama fa toxalewaat yóbbu ma Daaru ma naan ma fekk fa Sëñ Saliou Sow maag gone yi ma àndalan ba ma demee matériel bi ma yoroon suñu stage da ko jël tas ko ci biir daara yi ma ànd ak sama njaboot doonaat ay surga ci Sëñ Saliou Sow mu saytuwaat daara ji ne ko Saliou Ndiaye saytoo woon ba ma demee ñaaru loolu sat naa ci yàlla bu baax amu ci genn wàll goo xam ne bañ laa ñu nettali ca dara guddi mbaa ba cëg mbaa mbooloo mbaa par kenn waaw loolu ndimbalul sëñ bi la dem naa it ba yëg ni ndimbal ma ndax wax na ma ca yoo xam ni man day mel ni su ma yoroon daara yi ma bokk ak ñoom sax du ma ci am loolu ma wax maa ko ne du ma ko dégg waaw foofu nag ba ma fa amee ñaari at weeru gàmmo ñaar fukki fan yi ak juróom-ñeent di bisu àllarba la ma wooroo ma fekk daru jënut ma waa ma ñëw mu waxal ma boppam li mu bëgg ci dëkk bi wax ma itam lu dal sama xel ca liggéey bi ma doon def loo xam ne daal moom sedd na sama xol ma di sant yàlla bu baax mu waxal ma nag ni ma gone yi moom waxtu wéy da leen xam ne yéene seeni mag bu leen ci génne seen loxo te leen nemme ko boo gisee ñaar yi daara yi bu ma ci déggee dara wala ma dégg ci groupe yi dara ma di ca wax dundal ndigalam loolaa tax daara yi itam fii ne ba fii ma toog at mu ne lu mu gàtt gàtt juróom-benn weer yeneen danaa ko wër waaw bi ci la ma waxee nag li mu bëgg ma ne ci daara may wutal barab boo xam ne fa laay toog def ko muy fii Touba rek waaw tër bi gën la demee
jërëjëf sëriñ Abo jërëjëf tubaarkalla macha allah ci leeral yu am solo yi nga xam ne leeral nga ko xam naa bala nga ñëw ñëwal ci benn soññe boo xam ne day am solo lool ci diggante ndongob tërbiya boo xam ne wuti na ngërëmul yàlla nag ba am ko ni mu war a góorgóorloo ci àdduna laaj boobu sax jaar nañ fekkee waaye nag lu baax du doy bu ñu mënoon a am it bi la sëriñ bi yeewi ci anam yi mu lay yeewee ndax anam yooyu tamit lu neex nit ñi lay doon ci ak jàngale bis bi nga xam ne sa liggéey mën na nag ba sëriñ bi war laa yeewi féete la ci bërëb boobu ngay wax. waaw loolu daal ci ak gàttal gaaw mënu ma ko ñàkk a teg ci seen loxo bi may nekk Lagan gu mujj gii 97 dama ko fekk njàpp ndal ngir ku wéradi moo wax ma fa ak cant ak ngërëm wutal ko seere ak màndarga ginnaaw bi ma wéradi fi mu wax ku ma jël si ñu yóbbu ma njariñ boobaat waxaat na ma fa lu sedd sama xol yoonu ñettal wi nag dama wax ne man lu ma la ma sa wax jàppal ni loola laa jàpp te loola laa nekk fi man yu mel noonu daal ak yooyu mu faral di wax rek ay yëmale moo la fenn ci liggéey bi ak sa bopp ak yooyu waaye loolu daal daanaka moom wax dëgg yàlla moom du lu ma sawar di ci wax lépp daal dama ko jàppee lu ma war a soññee saa bopp xam ne ak baax ma daa amoon ak baax di joxe rek jox ma liggéey boobu rek feeñal na ci barke ak ndimbal ndax musuma wuti lenn fenn te kenn musuma waralul dara te ñàkkuma dara te liggéey bi daara ji ma fekk damay sama daara ndono waaye liggéeyal naa ko juróomi daara ci biir Tuubaa yoo xam ne ci neex wër daara joo ci gis rek muy ji tabax nañ ko am nañ na mu ngi ci Tuubaa man du ma sama liggéey du génn Tuubaa mën naa koo génne nii nag ngir waaw fi ma dëkk nii Tuubaa bi la seen laat gi ma njëkk a tërbiye laa ko tuddee daara jee mu duwaat di nekk Tuubaa bi la Tuubaa xel comme laa ko tuddee daara ji ci Mawahib moom Mawahib laa ko ba daara ji Xaadim Jóob nekk Lagan laa ko tuddee waaw. koy jërëjëf Serigne Abo Gueye ci émission bu am solo bi nga xam ne àndoon nañ ko yow ñu di ko doon doxal bu am solo boo xam ne yaakaar naa ñi nga xam ne ñooy topp émission bi seen xol sedd na seen yaakaar yi dolliku na ci kii nga xam ne feggoon na nag moom xam ngeen ne moos borom xam-xam bu mel ni moom moo war a feggoo ak moom waaye ku xamul dara ku mel ni man dangay jariñu ci moom waaye mënoo ko wax la mu xam waaye nag am na tawfeex yi mën ñoo diglu ci li nga xam ne moom lañ indi ngir bëgg ci am njariñ mu leeral ci njariñ loo xam ne kenn xamul ni mu toll Serigne Abo Gueye mii ne comme ni ko waxee soo gisee ñu koy toñtoñal ci ay laaj njariñ la lu fees de loo xam ne ku ko yëngalu du wax te jëmmam ji duñ ko bàyyi noonu ndax njariñul kese la bu ko def kii kon xam naa ba dañoo bàyyi Serigne Abo dañuy dikk rek ci li nga xam ne moom lan saraate mu leer ci social bi yan kàddu nga ñu ci indil yoo xam ne dees na ko mën a jëfandikoo barkeeloo ko wétlikoo ko ndax ñu mën a góorgóor ci liggéey bisimilah Serigne Abo. waaw moom da waxtaan wi xaw naa yàgg waaye li ci am solo daal social da ngeen di xaw di ay gone li nga wax dégg naa ko soxlawut ma di ci dellusi waaye li ci jëkk mooy doomu aadama ji dimbali boppam social ci boppam muy jub ak nangoo liggéey loolu daal kenn ku ne moom nga war a njëkk a dimbalee lislaam ak taalibe gi njariñul demal naa ca daara ji ak njariñul demal naa ci sëñ baag yépp daal la ca war a jiitu mooy nit ki jikkoom doon jikkoy lislaam ay jëfam doon jëfi lislaam te loolu mooy ak murit mooy li ngay wax dëppoo ak liy am li ngay jëf di lu yàlla gërëm boo wéetee ak boo wéttalikoo mën a denc secret nit mën a ànd ak nit yi ci jikko ji rafet moytu tooñ moytu fayu te loo mën ko bokk ak nit ñi te nangoo liggéey te loo ci amu doy la wattandiku mébét yu bari wattandiku dugguloo àddatun wattandiku xarit bu jëmut fenn wala xarit bu jugadi loolu bu ngeen demee ci téere Sëriñ Tuubaa yi loolaa ca ne yar bi ñu ne yarit loolaa ca ne kenn ku nekk te sëb sëriñ war naa doy exemple te doomi Sëriñ Tuubaa yi nañu ànde woon ñëpp xam na ko doomi Sëriñ Tuubaa yi ci ne bu ko moroom ma joxoon posan mu naan ko ñu xam ne ànd gi li fekk minute noonu dañoo dend waaye ànd ñu doon jënd jëmmitam ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee kaanam bu naanu mërsusun bu loxo bi mettee tànk bi yëg ko bu bët bi mettee nopp bi yëg ko bu wóom bi mettee mbagg mi yëg ko loolu mooy ab ànd tàmbalee ko ci yéenante aw yiw di waxante aw yiw tey jariñante nangoo bokk li na am te kenn ku ci nekk moytu sa morom di waaj a tàbbi ci mu yar nga di ko seetaan wala muy dugg ci lu ko amalul njariñ laaj la ca xalaat nga seetaan ko kenn ku ci nekk itam tëraliinu Sëriñ Tuubaa yi ku ne sàmm ko mag ñi di jiitu gone yi topp ci mag ñi di jox gone yi xalaat yu jub te tegu ci aw yoon te bañ leen a sànq gone yi itam nangu ku leen orienté te tegu ci aw yoon nangoo liggéey bu wóor social bi dong ngay jàmbaar lañ ci li ngay wax dégg naa ko ku ko mën war nga cee ne waaye dafa am social bu ko gën Sëriñ Saaliwu mii ñi doonoon ay wëllëreem dafa bari lool am na ci docteur yi am na ci ministère yi am na ci préfet yi am na ci sous-préfet yi am na ci communes yi kenn ku ci ne
war ngaa la nga naral na dagg ab rusil kii wala nga jënd ko ay saabu di jox sëñ bi wala ngay rëga ji naa mbàcc ma nga fexe ba liggéey loo fukki donga di leen fay weer maanaam ñi Sëñ Saliou lebal teraanga nga xam ne ci la ñu jaare ba am li ñu am nga xam ne xam Sëñ Saliou ak jaxasoog moom moo leen may fañ agsi kenn ku ci ne war ngaa wut lu mu gàtt fukki donga yoo xam ne moom mën nañoo liggéey te loo digg itam am njëriñ déebale nga Sénégal Sëñ Saliou am nañu ko man ñi wëlëranteeg moom di dawal ay wata li ñu am ci ay chauffeur buñ ko jëleen lu mu gàtt ñetti téeméeri chauffeur mën naa génne ci Xelkom baykat yi noonu la ci mel commerçant yi noonu la mel ñii nag jën noonu lañ ci mel ni mel ci jàngalekati alxuraan yi ak jàngalekati xam-xam yi maanaam ñii jël ay nit daal tey mënu moom si Sëñ Saliou rek tër bi yéegi daal bu ñu amoon doole ci réew mi dana changé loolu nag dara jiitiwu ci di leen dugal ci fonctionnaire yi bañ mën di liggéey lu seen tiraaya xaj ba dootuñu soxla woon ndimbalul seeni moroom su loolu amal rek bu ñëpp doon liggéey daanaka mën nañoo dajoo léegi kenn ku la joxe fukki junni mën nañ ko par weer waaye nit ku liggéeyut ku yorub sareet ku lewetaale nawet ba gantu bu bëggee joxe du am lu mu joxe te social bi itam ñuy fexe ba di ci liggéeyal suñu tuwaay ci sàkku ngërëmam mooy di ko jëme ci lu ko jër sëkk dara jiituwu ci ku wér di ñu faj ko ak mag mu dooleem jeex takk ci sëñ bi te doomam màggagut wala ay doomam faatu te ci kenn yaar yooyu moom moo ci war a jiitu leneen la ñuy def ñu war ko caa def tawatani ko àddina jëlalul dara Sëñ Tuubaa ma wax ci làmmiñam ni àddina lu mu la jëlal ñàkk nga ko du fay bor amul lu mu fayee kenn loolu doy na. waaw koy jërëjëf Serigne Abo jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon topp émission bi nga xam ne moom lañ tudde Foo Jaar ak Moom di émission bu am solo boo xam ne comme ni ñu koy waxee rek jubluwunoo wane kii wax waaye dunoo jubloo wane li nekk ci moom te doon njariñ xam ngeen ne jëm yu mel nii bu leen Serigne Saliou Mbacké yaree jàngal leen li nekk ci ñoom ku leen ba ma xut génne ko duñu ko wane li nga xam ne nag mën nañ ceeru sax ci ñoom ñu mën koo diglu mën ko barkeeloo duñ leen bàyyi fokk rek ñu leen digg sam ñu koy mën di génn ndax ñu mën koo jariñoo sëñ Abo Guèye mii Serigne bi moo ko yar def ci moom li ko soob mu doon kilifa goo xam ne tubaarkàlla macha allah fii ñu ko fekk ci biir daar ji soo ñëwee da ngay xam ne ko Serigne Saliou yara ngi nii ndax day jàngale alxuraan ju wóor ju wow kong nit ñi dañ mokkal alxuraan di ko bind ba noppi yëkkati xasida yar bi tubaarkàlla macha allah dara mankiwul soo ñëwee ba dugg ci biir kër gi da nga xam ne ko Serigne Saliou Mbacké yara ngi nii Serigne Abo Guèye mii doonaat koo xam ne kilifa la doon ko ñàkk caaxaan xam lu bëree bëri loo xam ne ñiy teewlu ay kàddoom xam nañ ne kilifa la bu waxee nga mën cee jariñu ndax amul ay caaxaan te it ni mu mel rek ci vidéo bi ak audio yi noonu rek la mel ci jëmmam doonul koo xam ne day tirisa ci dara kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom gën koo dolli tawfiq ak sutura mbokk yi nag ñu leen di gën a saabar rek li nga xam ne moo tax ñu def émission bi muy social Majmahun Nurayni social Majmahun Nurayni nag di social bu am solo boo xam ne Serigne Saliou Mbacké képp koo xam ne wuutal nga ko ci ab donga ci loo xam ne bëgg na nga defal ko day mel ni jëmmam nga ca wuutal ndax daana wax ne lépp loo xam ne war naa ko def nit defal ma ko defalu ko boppam defalu ko kam koy defal man la ko defal kon nag ñi nga tàllal loxo képp koo xam ne yàlla dogal na nga yittewoo social Majmahun Nurayni nga dugal ci sa aw ñaq li ciy boole nit ki wax naa ko mbokk yi yomb na lool ginnaaw boo yéenee liggéeyal Serigne Saliou weeru dee 1000 francs carte de membre weeru dee cotisation 1000 francs yaakaar naa 13000 at mi wala 12000 du ko sori su ko defee nga bokk ci biir liggéey bi képp koo xam ne it loolu yi soxal na la ba nga bëgg cee barkeelu am na ay commercial yoo xam ne ñu ngi ci écran bi boo ko jëlee boo ci wootee daañu la leeral soo ci dugalee it saw ñaq danañ ci jot mën koo dugal ci biir liggéey bi kon nag mbokk yi ñu ngi leen di xamal ne liggéey bi daal ñu ngi koy fas yéene ànd ak képp koo xam ne am nga xalaaxa bu rafet ak Serigne Saliou mu jariñ la loo xam ne mën nga koo yaatal ba nit ñi mën cee jariñu tey jii ñu ngi ci àndoon ak Serigne Abo Guèye moom Baye Serigne Guèye comme noonu ma ko expliqué leer na tubarkalla macha allah ñu fekk ko ci daar ji nga xam ne mooy cosaan li ñànk amaan na yeneen daar yoo xam ne ab liggéeyam yaatal na ko ba mat na ci lu mat juróomi daara xuma juróom-benn loolu it ab yaatal la boo xam ne tubarkalla macha allah mbokk yi ngi doon topp seen émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Foo Jaar ak Moom di émission bu am solo boo xam ne social Majmahun Nurayni mi ngi koy portale di ko doxal émission bu am solo boo xam ne ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñi ngi seetaan émission bi am na ay numéro yoo xam ne ñi ngi affiché ci écran bi ay commercial yu am solo mbokk yi wéy leen di ñu toppandi émission bu am solo ndax njëriñ lu yaatu la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf social Majmahun Nurayni fii fawaahidi daarayni lëkkale dongay tarbiyee Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ak soppe yi waa social Majmahun Nurayni am nañu xel am nañu xam-xam te fas yéene defar Sénégal waa social Majmahun Nurayni am nañu ngor di ay jullit di murit jëf yiw di seeni na mel waa social Majmahun Nurayni coopérative seen yéene mooy développement santé ak social waa social Majmahun Nurayni jar nañu roy